xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Babacar Ba di njiitalu kuréel biñ jippee Forum Justiciable ginnaaw ba waa député opposition bi ci njiitalu groupe parlementaire bii di Takku Wallu Sénégal lëkkaloog député non inscrit daal di boycotté lu premier ministre bii di Ousmane Sonko war a teew biir assemblée nationale kookee di Babacar Ba daal dina ciy àddu kii di Babacar Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne waa député opposition bi waruñu woon a boycotté benn yoon lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di ñëw tey biir assemblée nationale daal di fay tontu ay laaj yi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko waroon a daal di posé ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee luñ daal di amal moom mooy daal di du mooy seen mission bu njëkk te ñu tënk ko ci ñaari pàcc bu ci jiitu moom mooy contrôler action du gouvernement te ne boo fekkee ne yow mënoo sax daal di àddu ak ñi nga xam ne ñoom nga daal di dénk action boobee naka nga mën a daal di contrôler seen propre action waaye tamit ne beneen bi moom mooy défendre l'intérêt du peuple nee nag bu fekkee ne yow mënoo sax daal di àddu ak ki nga xam ne moom nga daal di dénk bépp intérêt bu daal di nekk ci réew mi ne kookee naka nga mën a défendre intérêt bi nga xam ne moom la askan wi daal di dénk ne lu leer ba am moom mooy que ne député opposition yu daal di nekk biir assemblée nationale nañ daal di xam que ne même bu nekkee akub majorité ci askan wi ñoom ñoo leen daal di tabb ñooñee dañuy daal di xaar ci ñoom ngir ñu daal di amal akub taxawaay bu exemplaire biir assemblée nationale te ne li ni mel mënuñ koo daal di amal lu dul ñoom ci seen wàllu bopp ñuy daal di teew biir assemblée nationale ne politique de la chaise vide ne politique boobee lu leer ba am moom mooy que ne musta yóbbu kenn fenn donc ne moo ngi invité waa député opposition bi seen posture boobee ñu daal di jël ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.